waaw donc voilà tey dañoo ñëw président de la République Bassirou Diomaye Faye moo ñu convoqué en session extraordinaire tey session extraordinaire bi lu ko tax a jóg mooy ñu saytu ay projet de loi yu nga xam ne assemblée nationale gouvernement bi jël na ko jébbal ko assemblée nationale te projet de loi yooyu yaakaar naa ni depuis buñ ñu ko joxee yàgg na parce que ay weer ci ginnaaw la woon boobu Macky Sall moo nekkoon président de la République ñu adopté woon ko en conseil des ministres léegi projet de loi yooyu pour mu mën a ñu mun ko adopté xam ngeen ni Sénégal assemblée nationale rek mën a voté loi te loi yi boo ci gis am na njeexitay am na njëriñ ci ay secteurs am na ay acteurs yoo xam ne tey loi yooyu suñ ko adopté wul ñoom seen liggéey day bloqué donc moo tax assemblée nationale président ñaan ko mu saytu loi yooyu pour ñu mun ko adopté pour permettre secteurs yooyu mën a jëm kanam suñ jëlee loi ba nga xam ne moo commission nationale des droits de l'homme xam ngeen ni Sénégal ñëpp xam nañ ni Sénégal au niveau international day jouer rôle bu mag dans le comité des droits de l'homme mais loi bi dafa doon obligation boo xam ne au niveau international Nations Unies da ko laaj Sénégal pour que Sénégal mën a am dam jóge ci statut bu mu nekk dam au statut A mooy statut bu nga xam ne mooy pays yi nga xam ne dañuy respecter droits de l'homme am nañu institution nationale des droits de l'homme boo xam ne moo ngi respecter critères yu Nations Unies teg soo jëlee loi de règlement loi de finance ba mooy suñu exécuter benn loi de finance ba mu jeex dañuy xool exécution bi loi de règlement mooy wax naka dañ ko exécuter est-ce que nuñ ko prévoir noonu nañ ko exécuter mooy loi de règlement pour gestion 2022 loolu tamit obligation la ci wàllum loi organique relative aux lois de finances te suñu bailleurs yi également critère de bonne gouvernance la soo jëlee également la convention de l'Union africaine loolu tamit Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne engagement international yi moom dafa am signature tey président de la République wala ministère des affaires étrangères suñu signé convention yenn convention yi pour que Sénégal mun ko ratifier ba mu mun a entrer en vigueur il faut que Assemblée nationale autorise le président de la République donc Assemblée nationale day jouer rôle bu am solo yaakaar naa ne lii moo ëpp solo que ñu nekk ci ay caaxaan ñu nekk ci ay tappale ñu nekk ci fuural naan dañuy motion de censure boo xam ne amul benn chance pour mu aboutir motion de censure boo xam ne ñu ko déposé sax groupe parlementaire ñu ci ëpp ci biir d'accorduñ ci mais am na ñoo xam ne dañoo poñe groupe bi poñe coalition Benno Bokk Yaakaar di fa def lu leen neex donc ñun loolu dañ koy dénoncer moo tax assemblée lu mu war a liggéey na ko liggéey ba àppam fu mu yem ñu xam ne suñu mandat fa la yem mais au moins daf nañu suñu liggéey yaakaar naa loolu moo ëpp solo. jërëjëf voilà merci. voilà ñu joxoon ci bële ci réaction yi jege ki nga xamante ni moom mooy Pape Djibril Fall comme ni nga gisee d'ailleurs moom moo nekk di li nga xamante ni yëpp xew na fi DPG rek moom moo mënoon a tax ñu xam lan lañ ci mën a def tal jóge fi waaye ba tey ji géej gi moo ngi nekk ay sëkk encore ñii dem ñoo ngi gën a bari wax nañ sax récemment ne am na ay convention yu am avec wax nañ ci ne dañu war a rapatrier sénégalais yi nga xamante ni jotoon nañu dem bitim réew donc aujourd'hui sénégalais yaa ngi continuer di dee ci désert bi Sénégal où on a entendu parler de déguerpissement te déggu leen fenn ñu wax recasement donc et que ñooñ tey ji kenn xamul seen avenir lan la beneen bi mooy par rapport aux inondations c'est vrai que géej jamonoy nawet lay am mais assainissement dafa nekk benn point boo xamante ni bu important la tey jii am na dëkk yoo xamante ni ci biir Sénégal 12 mois sur 12 ci biir ndox mi la ñuy nekk mën naa citer dëkk bu mel ni Diaminaar ci Saint-Louis mën naa citer barab yu bari yoo xamante ni ci biir Sénégal nga xamante ni seen problème mu assainissement dafa am assainissement nag ay milliards ñoo koy def li tax ñu doon wax ne politicien du ko régler nag mooy assainissement da ngay jël ay milliards nga suul ko kenn du ko inaugurer mais l'assainissement c'est la dignité et que tey jii autorités yi war nañ ci def lépp loo xamante ni mën nañ ko pour régler ces problèmes là donc loolu bu DPG amul kenn du mën a xam fan la ñu jëm leneen li mooy la question du chômage bi nga xamante ni c'est un chômage massif te tey jii kenn xamul fan lan la ñu am comme solution ci court terme moyen terme ak long terme
L'absence d'une déclaration de politique générale moom moo tax kenn mënul xam fan la ñu jëm donc leneen li aussi c'est la question par rapport à la justice. Traqués demain vont penser et raison que ce sont des dossiers politiques donc lui il a un pouvoir dérivé jële ko ci exécutif le président de la République donc aujourd'hui c'est du moom cëram muy wax ci dossier judiciaire yi du cëram tamit muy wax ne ndax dañoo retrouver ñeenti nit wala juróomi nit entre Canada ak loolu justice moo ko war a wax te lui il n'est pas la justice moom ñun dañ doon bañ immixtion de l'exécutif dans les dossiers judiciaires dans la justice donc moom nag moom ak Bassirou Diomaye Faye il faut que ñu xam ne ils ne peuvent pas faire moins que les autres ils doivent même faire plus donc il faut que chaque pouvoir reste à équidistance pour que ñu mën a xam effectivement ne justice buy dox du war a wax ban suite la ñuy jox li nga xamante ni moom mooy une demande aussi des populations par rapport ci périmètre am kenn ku ci nekk wax li nga war a wax dox fi nga war a mu am aussi yeneen question yoo xam le dossier aujourd'hui la jubal jubbanti dafa am ay test grandeur nature ñaari yi nga xamante ni ak le dossier de l'ONAS li ci le ministre Ousmane Diagne wax am na solo muy une enquête est ouverte waaye dañoo bëgguñu Sénégal boo xamante ni aussi dóor doom làq doom la Cheikh Dieng dañ ko dóor bàyyi Cheikh Tidiane Dièye donc dóor doom làq doom mënul am Cheikh Tidiane Dièye doit être démis au même titre que Cheikh Dieng loolu mooy dëgg c'est-à-dire que ñun Sénégal boobu la ñu bëgg mooy justice boo xam dootul nekk à double vitesse te loolu duñu ci may kenn dara qui pas en arrière sinon buur duñ ci génn donc jàpp naa ne il est aujourd'hui important qu'on puisse remettre am yéene bu rëy pour am justice bu indépendante mais surtout pour am lu ñu def ci sunu biir yi am njàng mu ba donc déclaration de politique générale c'est pas un souhait ou une volonté des populations des acteurs politiques c'est un souhait et une volonté des populations ñoom ñoo ne wax leen ñu fii nga xamante ni foofu ngeen bëgg a dem jàpp naa ne loolu amul neexal amul wax dëgg kenn du fi neexal kenn du ko ñaan ci njëkk tamit waaw loolu c'est la loi qui l'exige l'article 55 de la Constitution est très clair non seulement da nga am déception ci déclaration bi nga xamante ni premier ministre def na ko mais jub-jubal bi nga xamante ni ñoo ngi koy woote aussi da nga jàpp ne tegagul ci yoon damaa gis dóor doom làq doom dans le dossier de l'ONAS dañoo dàq Cheikh Dieng bàyyi Cheikh Tidiane Dièye loolu ñëpp gis nañ ko wala amul am na dañoo dàq kii téye kii ba pare beneen bi mooy sur le dossier de Lazer la même chose ce sont des Sénégalais qui se sont sentis lésés au détriment d'étrangers ba tey kenn waxu ci dara yooyu yëpp tey ji dañu am na ñu bëri ñoo xamante ni jàpp nañ ne am na lu bari lu ci nekk loo xamante ni jot nañu leeral ko léegi nag pour ñu leeral ko nag mooy test grandeur nature bu jubal jubanti bi waaw beneen bi nga xamante ni aussi dafa menacer sunu cohésion sociale ak sunu vivre ensemble c'est l'affaire Cheikh Oumar Diagne nga xamante ni c'est des déclarations yoo xamante ni nationale dëkk bu nekk da nga am lu la jig ñun sunu dëkk dafa am lu ko jig loolu nag bëgguñu kenn koo xamante ni daf koy remettre et nous interpellons le chef de l'État comme nous interpellons toutes les institutions yi plus jamais ça parce que tey jii réew moo mën a dem tey jii boo demee Angleterre lu la neex mën nga ko wax mais la fa boo demee tey jii États-Unis bu ñu tuddee Abraham Lincoln wala ñu tudd George Washington wala ñu tudd kenn du ko laal boo tuddee mais ñun suñuy père fondateur mooy El Hadj Omar Foutiyou Tall mooy Cheikh Moussa Camara mooy Maulana Cheikh Ibrahima Niass mooy Mame Limamou Laye mooy Cheikh Ahmadou Bamba mooy Seydi Hadji Malick ñun ñooñu la ñu am donc mënuñoo nangu kenn say humeur ak say état d'âme ngay dal ci seen kaw comme nu mu la neexee donc il faut laisser le sacré tel quel ñu bàyyi ko noonu mu nekk sunu soubassement sunu cëslaay sunu keno yi nga xamante ni ci la ñuy sukkandiku donc s'ils font de la politique ils n'ont qu'à faire de la politique mais am na loo xamante ni dafa transcender ko bàyyi noonu mu mel et que li may wax mooy le premier ministre sortie yi mu def nii yëpp amut lu gën a am solo mu wax ci le dossier de l'ONAS le dossier de Lazer le dossier Cheikh Oumar Diagne jàpp naa ne c'est des questions importantes yoo xamante ni daf ko éluder et su fekkee ne ñoom ñooy protéger ñooñu aussi nañ ñu ko wax comme ça ñun ñu mën ko xam fi ñu jëm. Une dernière question xam nañ ne l'Assemblée sera dissoute
d'ici quelques jours comme ni ko Sénégalais yëpp di xaaree yéen est-ce que Pape Djibril Fall mën nañu xaar am nga njort ne di nga ñëwaat ci prochaine législature. bien sûr incha allah dañuy dellu si waat assemblée nationale parce que sénégalais yi jàpp naa ne li taxoon ñu tànn ñu loolu boobu ba tey ñoo ngi ci. et je pense que ne que je sois à l'assemblée nationale wala ma bañ a nekk assemblée nationale je vais demeurer un éternel serviteur. donc man amuñu loo xamante ni loolu la ñuy sikki sàkk ci loolu mooy bëgg na servir sunu réew ak taxawu sunu askan loolu moom moo ñu ëpp doole sunu borom moo ñu nattoo Sénégal ñu bëgg ko am yéene taxawal ko donc oto boobu on n'a pas de doute leneen li nga xamante ni moom mooy par rapport à la dissolution effectivement le président de la République ay prérogatives am lañ donc à partir du 12 na ko dissoudre ñu dem élection daal di demaat ci sénégalais yi waxtaan ak ñoom ñu daal di ñuy wóoluwaat delloosiwaat ñu assemblée nationale te wax dëgg yàlla xam naa ne buñ ci eggee suñu neexee sax ñun duñu campagne donc franchement ce sera benn formalité lay doon parce que xam nañ ne sénégalais yi am nañ yaakaar boobu ci ñun avec prérogative président de la République. Merci, bonne chance.